أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا الشيخ أحمد الخديم نفعنا الله ببركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taaliba yi waa Tayssir TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar comme nin ko baaxoo defee indil leen naafileeg tey jii di ko jële ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu bi ñuy wax Qurratul Ayni mu di guddik ñeenteel gi. naafile gi tey nag ñeenti rakkaa la, rakkaa bu ca ne nga jàng ca faatiya benn yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ba saar ba jeex ñetti yoon. buñ ne ñeenti rakkaa nag da ngay def ñaar rakkaa sëlmal defaat ñaar rakkaa sëlmal kon ñaari sëlmal lay doon. naafile gi tey ñeenti rakkaa la, rakkaa bu ca ne faatiya benn yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon. sëriñ bi wax ne loolu ku ko def dees na ko ca bindal tuyaabay jaamuk junniy nit te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fa mu ko doon defe wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.